Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mbokk yi da leen ak jàmm ci seen biir yi Toubactu officiel ñu diglu kii di Ahmadou Bamba Fall bokk ci parti bi di Pastef kaddu yu am solo yi nga xamee ne yëkkati na ko ak kaddu yi mu feesee dell ak xam-xam mbokk yi woy leen di abonné ci seen biir yi Toubactu officiel dañuy semal suñuy vidéo jërë ngeen jëf kon ñu diglu Ahmadou Bamba Fall. donc en tant que représentant de PASTEF par ricochet aussi de l'État il faut que ma wax ci je pense que li may dégg fii doone amalgame la waaye manque de maîtrise de sujet Alioune wax na ko sànq responsabilité mooy looy wax teg ci sa loxo damay dégg ñu fustigé génn premier ministre bi naan noo daa waroon xaar Cour des comptes ba Cour des comptes publier ay rapport moom mu soo ko wax li ma am wax na fi sànq en tant que représentant de taxawu coalition ñoom bi ñu nekk sàmm sa kàddu am nu mu avancé li nga xam ne moom mooy surtout par rapport ak directive de l'UEMOA bi nga xam ne jot na ko wax certes ay directive la waaye dama lay renvoyer ci directive numéro 2009 CM UEMOA du 27 mars 2009 portant code de transparence dans la gestion des affaires publiques ci directive boobu bépp pays bu nekk dans l'espace de l'UEMOA communautaire da nga koy ratifier da nga koy signer le Sénégal daa bokk ci espace boobu dem signer li nga xam ne moom mooy directive boobu waaye par adoption le 18 décembre mardi 18 décembre 2012 dafa am projet de loi bu ñu dugal à l'Assemblée nationale mooy la loi 2012-22 portant code de transparence sur la gestion des finances et gestion et affaires publiques ñu voté ko le président Macky Sall jël bigam ak feuillam xalimam xaatim ne man promulgué naa loi bi le 27 décembre 2012 ci biir loi boobu muy code de la transparence li ma dama lay renvoyer nga dem xool ko demal article 6 moom lañ tuddee information publique alinéa 1 lan la wax dafa ne autorités yi nga xam ne ñoo les autorités administratives ils ont l'obligation de publier et de communiquer sur tout ce qui est les informations financières yi nga xam ne tey jii moom la am réew war a am loolu foofu fu ñu cité Cour des comptes tu parles de Cour des comptes mon cher attends quelle est la loi organique bi nga xam ne moom moo indi les champs de compétence de la Cour des comptes c'est la loi organique bi nga xam ne moom lañ tuddee 2012-23 du 27 décembre 2012 ci loi organique boobu dañ cee définir lan mooy ay charte ak lan mooy ay compétences Cour des comptes entre article 29 et article 30 foofu ngay xamee lan mooy Cour des comptes moo tax ñu bëri dañuy wax ne Cour des comptes moo war a publier ñu soog a wax demeewul noonu bu ne la Cour des comptes day certifier li nga xam ne moom mooy les comptes boo ko déggee mooy ces certifications là mooy les documents commandités et commandés par l'exécutif en termes d'audit moom ci boppam day poser les documents ngir mën ko certifier ça ne traduit pas que Cour des comptes bu IGF defee day ñëw moom bëti recalculer day approuver rek approbation la il faut que nit ñi xam li ñuy wax ndax dañoo nekk ci télé di nekk ci mbooloo ma ne seen leader yi lañ dégg ñuy wax Cour des comptes mi ngi noonu léegi ma ñëw rek bu safaa s'il vous plaît boo déggee article 29 mooy indi xamal que ne Cour des comptes yow sur mooy nga ko def benn contrôle juridictionnel sur l'ensemble des comptes de comptabilité publique. loolu mu tekki. tu comprends nga xam ne tey jii Cour des comptes lépp loo xam ne mooy li ma njëkk a wax lépp loo xam ne da koy contrôle de comptabilité publique te ñu war ko certifier Cour des comptes moom daf koy def da koy contrôler article 29 la boo duggee ci article bi nga xam ne mooy article 30. moom mooy les comptes di contrôler l'exécution des lois de finances article
article 31 mooy di contrôler les secteurs parapublics article bi nga xam ne moom mooy 32 mooy lépp loo xam ne mooy contrôle ci lépp loo xam ne dafa jot ci faute de gestion donc lii mooy rôle Cour des comptes moo tax ku naan la Ousmane Sonko dafa war a taxaw xaar premier ministre ba Cour des comptes publier mu soog a wax xamul droit xamul loi pour vous dire que Ousmane Sonko n'a pas dit ces mots Ousmane Sonko premier ministre et son gouvernement bi ñoom ñoo dem defi FMI dafa ñëw en mois de juillet war a indi xaalis ñoo ko may ñu ndax kat lii ñu gis am nañ péex may ñu contrôler ci may googu dañ ñuy bàyyi ñu yebal suñu ay ndaw dem wax ak ñoom ñu jëlaat yeneen i ndaw yoo xam ne dañoo jàng ñu ñuy jàngee muy waa IGF ne leen dem leen ngeen saytul leen ko IGF nag ñoo génne chiffres yi mon cher IGF boobu génne chiffres yi le premier ministre Ousmane Sonko déggoo mu wax chiffre de mais ministre bi yor wàllu budget ak finance moom moo ne lii ak lii ak lii la. dañ ko jox. donc il faut ñu bàyyi amalgame bi ndax li ñuy wax c'est très technique bokkul ak li nga xam ne wax sa xalaat la wax sa xalaat c'est bien débat politique la mais lii c'est très techniquement mbiram